Mazal TV. Mazal TV. sëriñ Mouhamadul Fadal Mbacke sëriñ Mouhamadul Fadal Mbacke mi ngi gane àdduna ci atum 1889 ci dëkk bu sell bii di Daaru Salaam ci bëccëgug àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi di weeru rajab ci atum 1306 ci gàddaay gi dëppoog muy vendredi 29 mars 1889 di doomu ku baax ki sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim ak ku ñuy wax soxna Awa Buso moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke bi mu feeñee jamono ci atum 1306 ci gàddaay gi dëppoog muy 1889 ci at moomu di atum tubaab bi waajuram xaadim rasul ngeen gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam la ko duppee mu jël tur wii ñu tuddee Muhammadal Faadal am na nag ñu bokkal kii di soxna Awa Buso mi waajuram wu jigéen ñu ràññee ci ku ñuy wax soxna Mariama Kunta bintu soxna Awa Buso bintu xaadim rasul ak ku ñuy wax soxna Maam Faati Mbàkke bintu soxna Awa Buso bintu xaadim rasul ak moom Cheikh Mouhamadul Faadal Mbàkke ibnu xaadim rasul ibnu soxna Awa Buso waaye nag lu ko jiitu waajuram wu jigéen di soxna Awa Buso nekkoon na ci dëkk bu ñuy wax aafe ci jolof ci ku ñuy wax sëriñ Abdu Kumbaan Mbàkke ñang moom mi moo njëkkoon a dëkkoo soxna Awa Buso ba tax na am naag soxna Awa Buso benn bant muy ku ñuy wax sëriñ aafe ñang mi nag moo mag Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke soxna Mareema Kunta ak kii di soxna Maam Faati Mbàkke kon ñaar la bokkal waajur wu jigéen ak waajur wu góor ak moom muy ñett ak kenn kum bokkal waajur wu jigéen te bokkuñu waajur wu góor muy sëriñ aafe ñang Cheikh Mouhamadal Faadal Mbàkke bi matee dal alxuraanul karim waajuram xaadim rasul moo ko dalal alxuraanul karim moom magam ja cheikh mamadul moustapha mbàkke ci péncum sëriñ soin bu mbàkke ginnaaw bi nag la leen fab jébbal leen sëriñ ndaam abdourahman loo ci ndaam daaru xalimul xabir ñu wéel fa seenum njàngum alxuraan laataa ñuy mokkal alxuraan ci loxoy sëriñ ndaam abdourahman loo sëriñ tubaa seexul xaddim bàyyikoo na ci dëkk bu sell bi di tuubaa dem mbàkke baari jolof keroog bi muy dem mbàkke baari jolof yóbbaale na leen ci dëkk boobu di mbàkke baari jolof ci diirum ñeenti weer yam fa def ci dëkk boobu itam la sëriñ tubaa seexul xaddim bàyyikoo dem ci géej gi ci atum 1895 keroog bi muy dem ci géej gi ñaari doomam ya fa nekkoon mooy cheikh mamadul moustapha mbàkke ak cheikh mamadul faadal mbàkke bi seexul xaddim di tàggatoog maam cerno ibrahima faati mbàkke ndaamal daaru ñaar ñooñu ña nga fa mu dénk leen maam cerno ibrahima faati mbàkke ndaamal daaru dem ci géej gi waaye nag maam cerno ibrahima faati mbàkke ndaamal daaru jëlaatoon na cheikh mamadul moustapha mbàkke ak kii di cheikh mamadul faadal mbàkke ñu wéel seenum njàng ci loxoy sëriñ daam abdourahman lo ba mokkal alxuraanul karim mu doog leen a jël nag jàngal leen lii di xam-xam moom maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ci loxoy maam Ceerno nag lañ nekk ba ni sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñibbisee ci géej gi laataa Seexul Xaddim nag di ñibbisi ci géej gi jot na seen kaamilu alxuraan bu koy seedeel na ñaari doomam yit di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ak kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke bind nañ kaamil bi ginnaaw bi itam maam Ceerno jël na ñaari doomu Seexul Xaddim yooyu yit leen magam ja maam Moor Jaara ngir mu saytu seenum njàng ba xam wér na waaw wala déet ndax kat booba maam Moor Jaara kat képp ku mu xool sam njàng ba ne baax na sam njàng moom kenn mënatu cee wax dara te noonu itam ni la ko defe ci ñaari doomu xaadim rasul yooyu ne macha allah seenum njàng wér na ñu wéy nag nekk ci loxoy maam Ceerno ba ci atum 1902 ci fukki fan yaak benn ci weeru novembre boobu xaadim rasul wàcc nag ci waaxu ndakaaru yi ñaari doomu seexul xaadim yooyu di cheikh mamadul faadal mbàkke ak kii di cheikh mamadul moustapha mbàkke nag def nañ comme ni ko mag ñëpp defee giseeg seen waajur wax xaadim rasul ca fukki fan yaak ñett ci mois de juin ci atum 1903 lañ ko jëlewaat ci réew mi yóbbuwaat ko ci réew mi di gànnaar goog ginnaaw bu fa seexul xaadim demee laataa mu fay am at laaj lu waat na ñaari doomam yi di cheikh mamadul moustapha mbàkke ak cheikh mamadul faadal mbàkke ngir ñu fekk si ko ci dëkk boobu nag di gànnaar googu nag seexul xaddim boole woon ni leen nag naar ya fa nekkoon ngir ñu jàngal leen nag lii di xam-xamu arab ba tax na cheikh mamadul faadal mbàkke ak cheikh mamadul moustapha mbàkke cheikh masamba mbàkke ak sëriñ ma roqaya buso ak yeneen tuut tànk ya fa nekkoon gën nañoo géeju nag ci wàllu arab ñu wéy nag nekk gànnaar googu ci seen loxoy waajur xaadim rasuul ba ni fa seexul xaddim bàyyi ko ci mois de juin ci atum 1907 ñëw nag ci résidence surveillée baneen ci Ceyeen Jolof itam nekkoon na fa ak seexul xaddim ba ci atum 1912 Ceyeen Jolof googu sax la ñuy doog a jaayante ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim ngir nekku murit ndax dafa am biskat seexul xaddim woolu leen moom cheikh mamadul moustapha mbàkke cheikh mamadul faadal mbàkke sëriñ moo roqaya buso ak kii di sëriñ masamba mbàkke di leen xamal ne man xaadim rasuul de aw ma jarbaat ndax loola kat sëriñ moo roqaya buso moo ko moom aw ma rakk kii di sëriñ masamba mbàkke moo ko moom aw ma doom cheikh mamadul moustapha mbàkke ak kii di cheikh mamadul faadal mbàkke moo ko moom mu leen di xamal ne li fi nekk daal liggéey moo koy maye képp ku liggéey suñ borom dana la fay nga mën a am ci li ma yor waaye nag képp koo xam ne nii liggéeyoo bëgg maa jàppeem nijaay wala nga bëgg maa jàppe mag wala nga bëgg maa jàppe waajur da ngay sonn rek waaye li fi nekk moom liggéey moo koy maye te booba nag la ñoom ñeent ñooñu jaayante nekku murit kon ca yéen jolof lañ nekke murit ba tey ca yéen jolof googu
googu nag la leen seexul xaddim sampale kër cheikh mamadul faadal mbàkke sëriñ tubaa seexul xaddim boole ko ku ñuy wax soxna assuloo mi doomu sëriñ ndaam abdourahman loo la ak ku ñuy wax soxna aminta mbàkke soxna assuloo moomu nag la cheikh mamadul faadal mbàkke njëkk a dëkkoo ci wàllu kër soxna assuloo moom itam di doomu sëriñ ndaam abdourahman loo moo meññ taawub cheikh mamadul faadal mbàkke bii ñuy wax soxna mbeen mbàkke faliilu loolu moo waral turu cheikh mamadul faadal mbàkke wi ñuy wax galas baayu mbeen mu wéy nag nekk ca yéen jolof googu ci loxoy waajuram xaadim rasuul ba ci atum 1912 ca mois de janvier ba ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaadim jóge ca yéen jolof nag ñëwaat ci beneen résidence surveillée ci dëkk bu sell bii di njaareem googu itam àndoon nañ fa ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaadim nekk fa ak moom waaye yàgguñu fa dara ginnaaw bi nag la leen seexul xaadim jooga jox ndigal mook seex mamadul mustapha mbàkke sëriñ masamba mbàkke ak ñeneen di leen wax ne nag ñu ñëw ci dëkk bu sell bi di tuubaa nekk fi tuubaa googu nag biñ fi nekkee cheikh mamadul faadal mbàkke bindoon na fi nag ak xasida jagleel ko ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaadim ngir di ko wax ne kàddu yag ma waxoon ca yéen jolof de moom laa fas yéenee jaayante ngir fas yéenee nekk nag murit bu dëggal ci sa ginnaaw boole kook àddiyee nag yit ko ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaadim di ko wax ne sama jaayante moo nekk nii ma ngi koy wax ne ci biir way yi fob naa sama njuréel jënde ko ak taalibe boo jotee nag ci jaay gi may jaay sama juréel ngir jënde ko ak taalibe njëg googu nga ma fas yéene woon a jox nag delloowaat naa la ko àddiya waaye jox googu ma la ko jox àddiya nag nekkul nag lu may puukaroo wala di ko tiitaroo ñu teewlu way yi cheikh mamadul faadal mbàkke bindoon ngir jaayante ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaadim ñu teewlu way yi yaa ayuha cheikhu nafisul murtaja yaa fatixan maa xablu kaana murtaja bi'tu bunuwati bil iraada lakum likay axda bi xarqi aada min bacdi mastaraytumuuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni bal taqbaluuha yaa malaadu kurima laa siltum bayna albaraya ulima bijaahi maxduumika almufaddali xayri alawaaxiri macan wal awwali salla alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karrama loolu mooy way yim jaayante woon nag ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaadim fa bum njuréelam jënd kook taalibe moom cheikh mamadul faadal mbàkke ci atum 1913 nag waajuram xaadim rasul sancloo na ko ab dëkk mu tudde ko ndindi ba tax na sax ci turu cheikh mamadul faadal mbàkke yi am nañu koy wooye boroom ndindi mu wéy nag nekk ci dëkk boobu di ndindi di liggéey di yar di jàng ak di jàngale comme ni ko yoonu murit baaxoo defe ginnaaw ndindi ci atum 1913 sanc na dëkk bu ñuy wax tuubaa boobu réel ci atum 1930 sanc na dëkk bu ñuy wax madina mbooba ci atum 1938 sanc na dëkk bu ñuy wax xaayaan ci atum 1948 sanc na dëkk bu ñuy wax tuubaa mérina ci atum 1952 sanc na dëkk bu ñuy wax nayrul maram ci atum 1959 gor na fii ñu tuddee aliye ci tuubaa ci atum 1961 sanc na dëkk bu ñuy wax tuubaa souran ci atum 1964 sanc na fii nekk ci tuubaa di xayra ci atum 1957 sanc na dëkk bu ñuy wax tuubaa bogo ci atum 1962 tuubaa bogo googu sax ginnaaw bu mu ko sancee goraat na nag lu tollu ñeen fukki daara ak ñeent taalibeem bu dëggal ba di sëriñ muudu xabbaan mbàkke moo gor ñeen fukki daara yooyu ak ñeent ak yeneeni bërëb yu cheikh mamadul faadal mbàkke gor ginnaaw bu mu goree dëkk yooyu mu gor di madinatu mbooba ci atum 1938 ak dëkk bi mu tudde madinatu salaam bindoon na ay way jagleel ko ñaari dëkk yooyu ma ngay wax ci biir waye di ñaan suñ borom buur bi tabaaraka wa taala di ko wax ne képp koo xam ne nii mi ngi liggéey ci dëkk boobu di bépp ak madinatu salaam yàlla nga leen fay ngeen gi fay te itam yàlla nga leen defal xéewal ci dëkk boobu di bépp sama dëkk bii nag di madinatu salaam yàlla na nga ko aar ci darajey turam woowu di salaam yàlla na nga ko yiir ña fa nekk itam yàlla nga leen sàmm mook sama dëkk boobu daal di bépp ñu teewlu way yi cheikh mamadul faadal defoon ci ñaari dëkk yooyu di madinatu salaam ak madinatu mbooba yaa rabbana ani si xaadimi bépp xayral jasaa'i wal muna lahu hëb wal tajcalan daari madinata salaam ya rabbal anam faxfadhuma bima xafisa alxaramayni wa tayiban quutahuma fi kulli xiin wa kullu man qaddama fiha aw saca fa najjihi wa baarikan fima saca jarra lahum fi kulli cheyin nafca wa wattiruhum makaanuhu jcal shafca wala tuaaxidhum bima asaa'u yaa xaadiran yafcalu ma yashaa'u iz kullu cheyin wasactahu rahmatak awsacu min zunubina magfiratu way yooyu la defoon ci ñaari dëkk yooyu mu goroon mu wéy nag nekk nag ci dëkk bii ko seexul xaddim dëyaloon di ndindi ba ni seexul xaddim génnee àdduna ci atum 1927 mu jël léppam nag jébbal magam cheikh mamadul moustapha mbàkke di ko xoolee xaadim rasuul cheikh mamadul moustapha mbàkke tim jël rakkam jooju di cheikh mamadul faadal mbàkke di ko xoole xaadim rasuul ba tax na ñoom ñaar balaa kenn def dara tàggu sa moroom ñu nekk nag ñaar ñu wegante ndax kenn ku ne xaadim rasuul ngay xool ci sa moroom ba tax na bi ñuy taxawal lii di jumaay tuubaa ji cheikh mamadul faadal mbàkke mi ngi féete woon cheikh mamadou moustapha mbàkke ci dëkk bii di ndokk ca xeer ya mu nekk nag murit bu dëggal ca xeer ya mu wéy nag taxawu cheikh mamadul moustapha mbàkke lu mu am jébbal magam ja cheikh mamadul moustapha mbàkke
Mbàkke ngir seen bëgg-bëgg waajur woowu di xaadim rasul bi mën a am muy jumaay Tuubaa ji ba tax na yeneen dëkkam yi mu gorite mu nekk fa di liggéey lu ñorite mu yit magam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ñu nekk ñaar ñu bëggante mook Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ba tax na doomam ji ko njëkk a wuutu sax di sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke Falilu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke moo ko tudde ko boppam dëkkub Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ba itam di Taïf ginnaaw ba ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke goree ci atum 1939 wor ma jum amoon ci Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ginnaaw bu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke seet see dëkk boobu di Taïf la ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ne ko sama dëkk bii di Taïf nag tur wi yow laa ciy xaar ba tax na Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moo ko tudde Taïf Mbàkke fop nag ak xasida jagleel ko dëkk boobu di Taïf Mbàkke waaye yooyu mu jagleeloon Taïf ak kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ginnaaw bu mu tuddee dëkk boobu di Taïf ma ngay wax ca biir wayya moom Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke yow mi am ay jafe-jafe damal seeti nag xalifab xaadim rasul di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ci dëkkam bu sell boobu di Taïf mu ne nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mi nga xam ni moom mooy wéeruwaayu jirim yi ñi am nag ay jafe-jafe moo xam ñi seen boroom kër faatu wala daal képp ko am jafe-jafe damal seeti daal Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ci dëkkam boobu di Taïf lu waaye di ragal itam soo demee mu fegal la ko ñu teewlu way yi Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke defoon ci dëkkub Cheikh Mamadul Moustapha boobu di Taïf ginnaaw bu ko Cheikh Mamadul Moustapha waxee ne sama dëkk bii ma sanc kat yow laay xaar ci tur wi te Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudd ko Taïf wayoon ay way jagleel ko Taïf ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ñu teewlu way yi yaa taifan yaxsha nawaibu dahrihi luz bil xalifati Mustafa bi taifi mahwal aramili wal ufaati jamiahum ma bayna raajin minhum aw qaifun mu wéy nag topp ci magam ji Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ba nim génnee àdduna ci le 14 juillet 1945 Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nag toog xalifa général des mourides ci bëccëgug le 14 juillet 1945 wuutu nag magam ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke murid yépp nag di ko xoolee xaadim rasul mu yor nag toogaayu xaadim rasul ba tax na Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke liggéey na lu bare ci xilaafaam ndax magam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ci bëccëgu juróom-ñeenti fan ci mois de juin ci atum 1940 la bàyyi liggéey yëpp jumaa ji booba nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mi ngi ko bàyyi ci taxawaayu ñeenti sooroor ak liggéey boo xam ne nii toll na ci fenêtre sooroor yi itam tàmbali naa jóg ba ñépp xam ne lii ay sooroor la foofu la Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke magam ba liggéey bi guerre mondiale bi tàmbali ci mois de septembre ci atum 1939 Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke yóbbu na liggéey bi ba ci juróom-ñeenti fan ci mois de juin ci atum 1940 dara mënatut a dem ndax guerre mondiale bi moo ëpp doole lépp ñu taxawal nag lii di liggéeyub jumaa ji Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moo tàmbaliwaat liggéeyub jumaa ji ci bëccëgub fukki fan ak juróom benn ci mois de mai ci atum 1949 continuer nag société yi fi Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke bàyyi woon ñu koy wax société italienne bu tudd Daragas Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke signé woon naa ak yeneen contrat ak yeneeni société yu nekkoon itam ci réew moomu di Italie liggéeyub jumaa ji nag di wéy Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nag moo ci yokk soroor bu mag bi mooy bi mu tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina soroor bu mag bi nag Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke mi ngi ko bàyyi woon ci taxawaayu 86 mètres virgule 82 centimètres ginnaaw bi nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbàkke yokkaat na ko murid yi nag wéy nag nekk ci jumaa ji di liggéey ci ndigalul Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ba ni jumaa ji eggee ci atum 1962 waaye julli wuñ ci ba ci atum 1963 le 7 juin 1963 nag lañu inauguré jumaay Tuubaa ji Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moo nekkoon imam ba nekk itam lii di xalifa général des mourides ci teewaayu nag kilifa yu takkoo takku ci biir réew mi ba ci sax bitim réew Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moom itam moo wéy nag di nekk imaamu jumaay Tuubaa ba ni mu génnee àdduna ci atum 1968 di ko dale ci le 7 juin 1963 ba le 6 août 1968 Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moo nekk imam bi Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nag jiite na nag lii di ajjuma ci jumaay Tuubaa ji lu tolloog ñaar téeméeri ajjuma ak juróom benn fukk ak benn diirum nag li jumaa ji pare mu nekk imam bi ñaar téeméeri ajjuma ak juróom-ñaar fukk moo ko fi fekk juróom-ñeenti ajjuma ya la wuutee juróom-ñeenti ajjuma yi itam li tax Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke wuute ko dafa tëddoon feebar bi ko génne àdduna kuñ doon wax sëriñ Buso Ilimaan moo ko wuutu ci juróom-ñeenti ajjuma yooyu mu wuute lii di màggalug Tuubaa itam Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moo ko dajalee woote ko ci dëkk bu sell bii di Tuubaa ci atum 1950 muy màggalug fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar gu njëkk a màggal ci dëkk bu sell bii di Tuubaa màggal googu itam ci atum 1952 di ñaareelu màggal gu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke màggal ci dëkk bu sell bii di Tuubaa màggal googu itam lii di autorité coloniale yi fi newoon itam teew nañ fi ñu mën cee ràññee général bi fi
newoon ñu koy wooye général Cornichati ak délégation bu takkoo takku ca biir délégation boobu itam ba tey mënoon nañ caa ràññee général bu ñuy wax Deschamps ñi itam teewoon nañ ci màggalug 1952 ci cérémonie officielle bi amoon ci cérémonie officielle boobu sax Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke yëkkati woon na ci ay kàddu di wax nag lan moo tax mu woote nag lii di màggalug Tuubaa gi mi ngi wax bisub keroog murid yi di leen xamal ne woote gii mu leen woowewu leen dara ngir dara ndax bu leen doon wooyee dara ngir dara dana ko sàkkal waxtu te kon bu boobaa itam du bàyyi ba waxtu nawet jot mu leen di woo mu ne nag da leen di woo rek ngir topp nag ndigalul ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke nag mi ngi wax murid yi bisub keroog ni ñu ñëwee nag wuy si ko neex na ko lool nee na nag mi ngi leen di gërëmal sëriñ bi bu baax a baax ndax murid yi kat keroog noonu ñu def nag noonu rek la ko Seexul Xadiim bëggee woon mu wax ne nag Seexul Xadiim moo ko santaane woon waaye nag Seexul Xadiim doxal na ko diir bu tuuti bàyyi koo fi Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke itam nag wéyal na ko nag moom itam waaye yëggul mu bàyyi koo fi moom nag jamono ji nag moom moo fi nekk moom moo tax nag mu koy wéyal mu ne nag bëgg na nag lii di màggalu Tuubaa gi yaatu goo xam ne nii nag la ca Seexul Xadiim bëggoon dana ko ci am ñun murid yi itam liñ bëgg nag ñi itam ñu am ko ci mu ne nag bu sañoon moom lu baax lay am te lu baax loolu mu am itam bu sañoon képp kum séqal Xaadim Rasuul itam lu baax rek ngay am mu ne bis mi nag nañ ko fonk mu ne nag ñu baree bari ñi ngi dem ci penk bi muy Màkkatal Mukarrama dafa aji la tax nag ñu defa aji mooy kiiraay la fa nekk di ngeen gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne bu sañoon itam sowu bi itam am kiiraay bu mel noonu ndax moom mooy Tuubaa kan moo fi nekk Xaadim Rasuul ñu teewlu kàddu yi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke yëkkati woon ci màggalu 1952 ci cérémonie officielle bi amoon ci lan moo tax nag mu woote bisu fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar tax mu woo leen wureen wut dara ci wut dara wooye wureen di wut dara ci dara ne bu fekkoonte ni da leen di wooye di wut dara ci dara kon dina sàkkal wax barab bii ne kon dina banawet mu def ko da leen di woo ngir topp ndigalu Sëñ Tuubaa ak di leen woon na mu toll na ndigal di toll woon ci moom ni ngeen dikkee nag neex na ko lool moom sëriñ bi dégg na ci mi ngi leen di gërëmal sëñ bi bu baax a baax ndax la ko Sëñ Tuubaa santoon mooy li ngeen def da koo santaane woon nag booba mi ngi fi di ko doxal doxal na ko diir bu gàtt yàlla te mu dikk ci barab bu tedd bi sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne ginnaaw moo fi nekk notam doon na ko doxal moom itam yàggul man mii nga xam ne maa fi nekk léegi nag damaa def koo xam ne kii ngottuma bëgg naa rek mu yaatu goo xam ne la mu ci bëggoon la ci Sëñ Tuubaa bëggoon lépp mu am ko ci mu am ko ci la mu ci dolee itam ñëpp am ko ndax bu ma sañoon lu baax laay am te bokk ko ñëpp moo tax bis bii nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo santaane muy sunu bis ñëpp di ko fekk dama bëgg ñëpp di ko fekke si bu ko defee lañu ci yaakaar ci moom moom itam mu bëggal nu ko dinañu ko am na mu ko bëggee ci noonu dama bëgg daal bi nga xamee ni waa penku gëlee dañu fay daje ji te lu tax ñu mën faa daje ci kaw jàmm dañu am kiiraay ma bëgg sow bi itam neel ni penku boobale ci kaw kiiraay bi ñu am kàddu yooyu la Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke yëkkati woon ci màggalug Tuubaa ci lan moo tax mu woote ko lii di téléphone itam Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo ko fi indi ci ak xilaafaam lii di courant itam Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo ko fi indi ci ak xilaafaam ndox itam muy forage bi njëkk a am Tuubaa itam Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo ko fi indi muy forage bi nekk ci Tuubaa Daaru Marnaan ci atum 1948 jàpp 1949 lii di armée itam Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo ko yokk moo ko miire Tuubaa itam Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo ko jële ci kër yóbbu ko itam ci dëkk ndax kadu fi Seexul Xaddim di nekk benn kër dong moo fi nekkoon muy kër Seexul Xaddim gi ginnaaw bu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke toogee xalifa général des mourides nag Tuubaa nag bari woon na ay kër-këraan waaye kenn lotissé wu ko woon bi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke toogee xalifa nag ci atum 1960 ca ñeenti fan ya ci mois de avril nag lañ ko lotissé mu fob doomam ja Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma jox ko ndigal ngir mu natt dëkk bi 20 000 parcelles lañ nattoon jamono jooja muy ñaar fukki junniy kër marché bu mag bi nekk Tuubaa itam ñu tudde ko marché Ocass Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo ko tudde tur wi moo fa def itam lii di ñaan marché bu Mbàkke Bawal itam Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo teg xeer wi moo ko inauguré ci bëccëgug le 24 mai ci atum 1965 ci teewaayu Léopold Sédar Senghor ak Doudou Thiam mi nekkoon maire bu Mbàkke Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma Cheikh Mamadou Bachir ak ñeneen ñu àndoon ak Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke lii di gaar bu ndaw itam ci Tuubaa Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo ko fa def ndax Cheikh Mamadou Moustapha
Moustapha Mbàkke gaar bu mag bi la fi bàyyi woon waaye Touba amoon na ñaareelu gaar boobu nag moom lañ tudde woon gaar bu ndaw kii di Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo ko fi defoon jàkka ji nekkoon ci péncum Mbàkke xewar mi laata sëñ Abdoulahi Mbàkke yàllay buur itam di fi def lii di jumaa ji jàkka jooju fi nekkoon Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo ko fi def moo ko inauguré itam ci atum 1964 wax njabootu Mammoor Jaara di leen wax ne seen waajur wa Mammoor Jaara moo ma jàngal te donga bu ne nag warlonte naa ko sëriñam àllarba samay àllarba nag bi ma ko dajalee moo nekk nii lii di goudron itam Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo ko indi Touba muy route nationale numéro 3 muy Thiès Touba 117 kilomètres la ci atum 1953 ba atum 1957 lañ defar yoon wi ñaareelu yoon bu fi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke indi mooy route bii ñu tudde route Daara Touba ci atum 1962 ba atum 1963 lañ ko defar 68 kilomètres la société bu ñuy wax SFEDP moo ko tabax 625 millions lañ ca defoon jamono jooju ñetteelu yoon bu fi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke indi mooy Kébémer Touba 92 kilomètres la société bu ñuy wax Champ Le Chèvre Sénégal mooy ki ko liggéey ak beneen société bu ñu doon wax Hersant ak beneen société bu ñu doon wax Ortal 684 millions lañ ca defoon jamono jooju yoon woowu nag ñi ngi ko defar ci atum 1963 ba atum 1964 lii di poste de santé itam Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo ko fi indi muy poste de santé bi nekkoon ci Touba 28 poste de santé boobu itam mooy kërug docteur bu njëkk ci dëkk bu sell bii di Touba Cheikh Mamadou Fadal la yoon yooyu fi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke defar ci ndimbalu nag président de la république bi fi nekkoon la li Léopold Sédar Senghor loola itam taxoon na kii di Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke toogoon na ci ab jataay sant bu baax a baax Léopold Sédar Senghor keroog ma ngay wax nag ca jataay ba di xamal nag mbooleem murid yi li ko booleeg nag kii di président de la république Léopold Sédar Senghor Sëriñ Fàllu Mbàkke nag mi ngi doon wax ne ci élection yi amoon le président Senghor ñëwoon ci moom di ko wax ne daal dafa bëgg moom mu jàppale ko te jàppale gi ko Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke di jàppale nag bu fekkee ne daal moom bu faloo maanaam du defal dara Sëriñ Tuubaa yàlla bu mu falu sëñ Fàllu ne Léopold Sédar Senghor da koo waatoon nam ko waatee nag defee ne ko ni kon nag murid yi nañ jàppale kii di Léopold Sédar Senghor nee na keroog bi Léopold Sédar Senghor faloo dafa ñëw ci moom ne ko la ma la waxoon kat moom laa lay wax si loo bëgg Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ne ko bokk na ci la ma bëgg mooy bépp yoon bu jëm si Touba nga defar ko te noonee mu ko waxee woon Senghor defe ne ko ni mu ne itam dëkk bii nga xam ne moom mooy dëkkub Xaadim Rasuul mu defoon ko ay tool itam Senghor defar na ko courant baa ngi nii egsi na noonee ko Senghor diggee woon defe ne ko ni murid yépp itam nañ teg loxo lii di Senghor nañ na ko jàkk buñ ko xool di raf buñ ko xool di xapp-xappal bu ñu piis ndax kat la Senghor waxoon def na ko moom nag jàpp na Senghor ndax Senghor da koo jàpp na ko murid yépp nag jàppale Senghor lépp lu Senghor soxla itam nag na ko murid yépp def kon nag comme Senghor lam waxoon def na ko moom itam def na ko nee na lii rekk la ñu teewlu kàddu yi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke yëkkati woon ci lan moo tax mu jàppale Senghor ndax bu ñu jógee di wuti li mu amee ndax bu ñu jógee di wuti li mu amee dafa wax ne bu ko amee dafa wax ne bu fekkee boo ko amee dinañ jàppale sëñ Tuubaa mi dina leen jàppale sëñ Tuubaa mi naa ko am nee na ko am su fekkee bu ma ko amee du ma ko def mais su fekkee bu ma ko amee du ma ko def mu am dara mais bu am dara da koy waat dafa waat te boobee dañ fa amee nag ba mu ko amee nag def na ko mu ko waxee woon def na kon na mu ko waxee woon kon nag mais kon nag moom itam na ngeen ko jàppale nee nañ koo jàppale ndax dafa ñoo jàppale ndax daf ñoo jàppale moom dañ ko jàppale bu baax moom nañ ko jàppale bu baax ñu xool kenn bu ñu xool kenn bu ñu seet kenn bu ñu seet kenn bu ñu xool kenn bu ñu xool kenn nañu ko xool ñu ko jàpp suñu gët ñu koy jàpp suñu gët te jàppale ko ñu itam te jàppale ko moom itam ñu jàppale lii mu ñu jàppale ñu waatoon dafa waatoon lii mu waatoon def na ko mais def na ko nag seere yaa ngi fi mais seere yaa ngi fi ñu def na ne loo bëgg def ko ni loo bëgg bokk na ci ñu bëgg mais bokk na ci ñu bëgg yoonu jëm si Tuubaa yëpp yoonu jëm si Tuubaa yëpp na baax na war a mel na baax mel na mu war a mel fii def na ko mais def na ko rek ñu andi lamp yi fii ñu andi lamp yi ba fii àll bi nga xam ne ci sëñ Tuubaa santaane mais àll bi nga xam ne liggéey képp la sëñ Tuubaa santaane def nañu ko ñu ko bëggee kon jàppale nañu mais kon nag ñu ko jàppale ñu ko jàppale nañu ko jàppale ñu itam moom jàpp naa ko muy mais moom jàpp na ko mooy ndimbal la mu waxoon muy ndimbal la mu waxoon ak jàppale la mu waxoon ngir jàppale la mu waxoon rek def na ko nit mooy def naa ko mais moom def na ko moom def na ko ñu ko xoolal nee nañ koo xoolal ak jàpp ay bët ak i bët di ko xool xolle ma ko xolle ko seet nañ ko piis nag nañ koy jàpp mais duñu ko piis nag nañ koy jàpp lépp lu mu soxla mais lépp lu mu soxla nañ ci taxaw mais nañ ci taxaw ñi nga xam ne lépp lu mu soxla mu taxaw ci mais ni nga xamee ni lépp lu mu soxla mu taxaw ci ñu jàppale moo ne nañ ko jàppale kon ci moom mu ne ci yow nag koo ne ci moom mu ne ci yow rek ci xilaaf ak Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke tim kilifa yu takkoo takku teew nañ ci dëkk bu sell bii di Touba ngir seet ci Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke
Mbàkke ci le 18 septembre 1963 Cheikh Ibrahima Niass ñëw na ci dëkk bi ci le 19 septembre 1963 les pionniers du Sénégal itam ñëwoon nañ seet si xalifa général des mourides di Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ci le 8 novembre 1963 premier ministre bu Nigéria itam ñëwoon na seet si Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke premier ministre bu Nigéria boobu mi ngi tuddoon Siri Ahmadou Bello ci 1er septembre 1961 lañ amoon journée de l'arbre de Touba de bis buñ jagleeloon wàllu njëmbutum garab ci dëkk bu sell bii di Touba Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke mu ubbi woon bis booba ci atum 1968 itam grève bu métte amoon na ci réew mi di réewum Sénégal grève boobu itam ci mois de mai ba Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke yëkkati woon na ci ay kaddu ngir di wax waaye ñaxtukat yi ñu delluwaat ci seen place te wéy nag ci njàngalem Xaadim Rasuul grève boobu amoon itam bokk na ci discours bu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke mujjee def wala bokk na itam ci mujjee def Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke itam daana def saa bu séentu weer wi jotee itam mu ñëw ci dëkk bi di Mbàkke Bawal séentoo si ko fi ba nëg ni itam ak njabootam ñi ngi koy wéyal ak yeneen yu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke def ci xilaafaam xam naa ku bëgg lim lu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke def ci xilaafaam daa juum ndax cofeel gum amoon ci murid yi ak bëgg gum bëgg waajuram Xaadim Rasuul Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke dem na Màkkatal Mukarrama ci atum 1928 ñi ngi fi déparé ci bëccëgug le 7 mars 1928 ñi ngi ñibbisi le 28 juin 1928 ca aj googu kii di maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm di waajuram la àndaloon ak nijaayam Sëriñ Mbàkke Buso ak ñu takkoo takku nag ci yoonu murit ca ajug Màkka googu itam bi ñuy jóge ci réew mi di Sénégal ab bato lañ jël bato ba nag ma nga tuddoon Amar Tadi ajug Màkka googu sax kii di Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke def na ay way ginnaaw bu mu jàkkaarloog barabu ngir ngi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam ma ngay wax ne nag ñun ñi ngi bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Touba ñëw itam ci dëkk bu ñuy wax Tayba ziyaare si nag ki nga xam ne ni moom mooy sangu mbindeef yi di kilifa itam dëgg-dëgg nee na nag képp koo xam ne ni ziyaare nga soppeb yàlla bi ak ñaari sahabaam ya di Omar ak Babacar jëratul na ngay ragal dara nag ci àdduna ñu teewlu way yi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke defoon ci Màkkatal Mukarrama ginnaaw bu mu jàkkaarloog barabu ngeen gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam fa min Tuuba li Taybati xad nazalna nazuuru sayyida shahmil humama faman zaara alxabiba wa saaxibayhi fala baxsan yaqaafu wala malaama gaa yi dëkke jàmbat itam kii di Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke waxoon naak ñoom ba taxoon itam mu bindoon ay way jagleel leen ko nee na doomu aadama bi nag na xam ne saa bu xëyee daal dana gis loo xam ne nii dana ci mën a suturawu dana ci mën a dund te loola rek doy na ak cant ñu teewlu way yi ci Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke defoon faltaxmadillaha rabbal arshi mawlaaka li annahu xayray daarayni awlaaka id kullu yawmin tara ma tastaciinu bihi min amri dunyaaka aw li amri uxraaka way yi itam Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke mi ngi ko jagleel waajuram Xaadim Rasul ginnaaw bu mu ko ziyaare jee ca barabam ba mi ngi wax nag ci biir way yi bëgg gim bëgg Sëriñ Tuubaa bay tuur ay rongoñam farata la ko def ñu teewlu way yi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke def ci Xaadim Rasul ngir bëgg gum ko bëgg hubbi lahu dëhra yugnini an hubbi siwaahu yazdaadu fi kulli hiinin fi lqalbi minni hawaa'u safku dumuuci li hubbil xadiimi fardan araahu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke nag waxoon na ci diggante ngénte yi ak sëy yi ma ngay wax ne nag am na ndigal lum fi joxe woon ndigal loola nag ba nëga ni mi ngi koy fedd li tey jii mooy solo sëy yi képp koo xam ni am nga xaalis muy kàttan nee na boo bëggee jigéen bu ca paase ñetti junni nee na bu fekkee ne nag amoo ñàkkoo ñaari junni bu ko paase ca jigéen ja bu fekkee ne nag bala ngaa takk jabar ñépp yëg ne nag da ngay takk jabar ci wàllu ndimbal ab junni bu ko paase ca ka ngay bëgg ñett yii rek moom mooy yëf yi nañ bàyyi puukar réew bi lii di ngénte yu rëy yi itam nañ ko bàyyi ndax ngénte du dara wutal doomu aadama bi aw tur nag jëru reyu nag ak yenn yi sunna ji rek ak farata ji rek moo ci am solo lii buñ ko defee sëy yi dana am sutura dana am barke mun a jaaytaar bi nag bis buñ ko defee du faj dara te balaa ëllëg itam ñuy fayante ay alal boole koog nag di ñaawoo te loolu dara jëru ko ñu teewlu kàddu yi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke yëkkati woon jëmale ko ci sëy yi ak lii di ngénte yi am na fi lu mu digle daaw jépp maa ngi koy fedd ni mi ngi koy fedd ni mi koy waxaat tey jii di ko waxaat tey jii loolu moo di say sëy yii soloy sëy yii képp koo ci xam ni am nga kattan ñu weesu ñetti junni ci ka ngay bëgg bul weesu ñetti junni ci ka ngay bëgg boo amee kattan boo amee kattan boo ñeesee sa lépp ci kattan ñaari junni boo xam ne dañ lay dimbale boo xam ne dañ lay dimbale benn junni rek ñett yi daal mooy lépp nañu bàyyi puukare bi ak ngénte yi ñuy
defante yu rëy yi nañ ko bàyyi nañ ko bàyyi ñu fi dara ñeeteetu dara ñu tur rek la aw tur rek la aw tur yooyu nag gam fi ne aw tur jër na ree nag ak def lu nekk sunna ji rek farata ji kat ak farata ji kat rek nii suñ ko defee nii su ngeen ko defee suñu yomb sëy yi dana yomb dina am barke itam te dana am barke ñu ci ay puuko la nag bu ngeen ci defee ay buuko la du faj dara du fa dara ñu laa ñuy sant yàlla rek balaa ëllëg ñii fa yombe am rek ñaawoo rek si ñaawee rek mu ngo kàddu yooyu nag képp kuy boroom kër war nga koo dégg bu baax a baax te jëfe ko ci xilaaf ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke am na feebar bu metti bu fi amoon ñu jàppe ko feebaru pes ca feebar booba nag kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke bindoon na ci ay way Cheikh Mamadou Bachir Mbacke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim itam bindoon na ci ay way Cheikh Mamadou Fadal Mbacke itam bindoon na ci ay way yi Cheikh Mamadou Fadal Mbacke bindoon ca feer boobu amoon di feebaru pes ci tàmbali xasida gi kii di Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ma ngay wax buur bi tabaaraka wa taala di suñu boroom suñuy mbir amuñu kenn kuñ koy jàmbat ku dul yow te amuñu kenn itam ku ñuy wéeru ku dul yow lor yu jógee faneen ku dul yow itam duñ ko ragal yaakaaruñu itam kenn jàppale ñu ku dul yow jamono jii ñu weesu itam àdduna metti woon na lool ci ñun jamono jii ñu toll itam àdduna metti na lool ci ñun lii ñu dëgmal nag ci seen kanam maa ngi lay ñaan nga nekk ku leen di aar te sàmm leen ba àdduna nag woyof lool ci seen kaw ay ñaan daal yu baree bari la Cheikh Mamadou Fadal Mbacke defoon ci xasida googu ci feebar boobu amoon ñu teewlu ko li gayrika la nashku ilaha alwara amra wama illana illa ilayka iltija dëhra walasna naxaafu durra mimman siwaaka la kazalika la narju siwa yusrikum yusra wa ahlu dunna axnat alayhim surufuha wama minhum illa aqu kabidin xarra wa fima mada daaxa alzamanu alayhim wa fima sayaati falyakun zawara zifra wa min mustakin faqran wa min mustakin ballan wa min mustakin daynan wa za minhum axra fakun daafiat sakwa aljamica wa ummahum bilutfin wa kun rabban ra'ufan bina barra wa yaa caaliman minna alsaraa'ira fasturan macaa'ibana wanshur lana rabbana zikra wa xuufa zalilin qad waxafna bibaabikum wa inna la narju minkum alfatxa wannasra laqad daaqa xaalu alwaqti washtadda amruhu fafarrij ilaahi kurbana wadfaci durra wa baarik li ahli alsheyqi fi ddiini wadduna wa awli inkisaaran minhum sarmadan jabra alayhi rida arrahmani fi kulli saacatin bimaxduumihi saami ajalli alwara xadra alayhi salaatu allahi thumma salaamuhu bi aalin wa asxaabin lahu akmalul amra ginnaaw ñaan yooyu Cheikh Mamadou Fadal Mbacke defoon ci feebar boobu amoon Cheikh Mamadou Fadal Mbacke itam bindaat na lu bare ci wàllu tasawuf ci wàllu ay ziyaar yum defoon ci ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ay way yum séqoon ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ak kii di Sëriñ ma Roqaya Buso ay way yum way ay naar tolluwaayu jamono ak yeneen xam naa daal ku bëgg lim lu Cheikh Mamadou Fadal Mbacke bind daa juum ci gàttal daal Cheikh Mamadou Fadal Mbacke lépp lu ko waroon def na ko xam naa itam ku delluwaat ci kàgguy Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ba gis li Cheikh Mamadou Fadal Mbacke bind daa yëg na doomu Seexul Xadim bi ku miinoon xalima la Cheikh Mamadou Fadal Mbacke itam bindkat yu mag itam bind nañ ci moom ngir di ko way ak di ko tagg moo xam Cheikh Moussa Ka Baye Omar Kane Balla Aysa ak mbooloo mu takkoo takku ci gàttal daal képp kuy bind sa xalima jëmale nga ko ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ku fonkoon waajuram la Mamor Jaara moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ba tax na bi Mamor Jaara génnee àdduna ci atum 1921 Cheikh Mamadou Fadal Mbacke defoon na ab marché jagleel ko waajuram wow di Mamor Jaara ma ngay wax ne ci biir marché ba àdduna moo tëdde noonu wala àdduna ngoogu heure bu la bégalee jooy loola ndax nim lay bégalee ni la lay jooyloo Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ba nag ni mu ngi xamal ne génnuk àdduna ak Mamor Jaara bokk na ci mettit yi nga xam ni àdduna teg na ko mbindeef yi mu ne Mamor Jaara nag nekkoon na koo xam ne nii njariñ la woon ci asan wi nekkoon na xéewal ci kaw suuf xéewal googu mu nekkoon ci kaw suuf itam bokk na itam ci ngëneel yi suñ boroom wàcce woon ci kaw jaam ñi ñu teewlu marché bi Cheikh Mamadou Fadal Mbacke defoon ci waajuram Mamor Jaara hiya dunya fa in sarratka yawman fa inna alxusna aqibatu sururi wafaatu cheikhi ahmada jaara amrun azimun min mulimmaati duhuri alaa xad kaana
kaana fi l awaa'i ruknan mashiidan bi lataafati walxubuuri wa qad kaana almacdu li kulli xatabin jalilin fi qafaa'i aw zuhuuri saqaa muznu rida suqyaa dariixan yuwaariihi ala marri duhuuri wa daamat raxmatu lmawla alayhi taqifu biha ala aw fi suruuri bi xaatimi ruslihi salla alayhi ila al arsi bil aalil buduuri. ba tey Maam Moor Jaara moomu ku Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke fonkoon la ba tax na tudde na ko doom. dëkk bii di Mbàkke Bawol itam Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke fonkoon na ko ndax Maam Moor Jaara waajuram Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ku Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke fonkoon la ba tax na daara dem ci dëkk boobu di daaru muxti itam di ziyaara ji waajuram Maam Cerno Ibrahima Faati ndax kat Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke daana wax ne suñu baay Cerno moo ñu jàngal bañ na ar mu yeeñu bañ na jër loola itam taxoon na kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke defoon na ay way ginnaaw bu mu ziyaara ji waajuram wow di Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ci dëkk boobu di daaru muxti te waye Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke way waajuram Maam Cerno Ibrahima Faati ma ngay wax ne ñëw naa nag ci dëkk bi di daaru muxti seet si nag ki nga xam ne nii moom mooy joxe waa kon bi ci dëkk bi nga xam ne nii moom mooy dëkkub joxe waa kon bi ngir mu jox ma nag ci ngëneel yi muy joxe kii ma seet si nag jikkoom nag jikko la ju sax nag ci moom jëmm ji nag ak tabam bu amee bu ñàkkee ci jamonoy ñàkk ak jamonoy amitam ñoo yem heure boo ko seetsee mu jox la ci tabam ñu teewlu way yi Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke defoon ci Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ginnaaw bu mu ko seetee ci dëkk boobu di daarul muxti ataytu ila almictaai fi daari almucti li yushki shakwa alxabd minni bilbasti xamidu alxisaali thaabitu aljahthi ummatun xaliifu nada fi xaali alqasbi walqati way yooyu la defoon ci waajuram Maam Cerno moom itam Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde na ko doom bis bii ñu koy fàttaliku di fukki fan ak juróom ci weeru Saxbaan kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moo jox ndigal njaboot gi ngir ñu ko koy màggal waajuram Cheikh Masamba Mbàkke wóllërew Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke la woon ndax ñoom ñaar ñoo nekk ndowoon gànnaar te ñoom itam la Seexul Xaddiim boole woon ngir yebal leen ci dëkk bu sell bii di Touba ginnaaw bu mu génnee àdduna ci atum 1943 kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nag defal na ko am marsiya ca biir marsiya ba Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ma ngay wax ne kii di Sëriñ Masamba Mbàkke nekkoon na ku tabe nekkoon na ku yiw nekkoon na ku doon xettali doomu aadama yi mi ngi wax ne kii di Cheikh Masamba Mbàkke li mu amoon di wërsëgam ku ko daa séddale doomu aadama yi la ba tax na doomu aadama yi daanañ def ay délégation ñëw nag di ko seetsi ci kenn ku ne jafe-jafe ba nga amoon mu ne nag ci biir délégation yooyu musu cee ràññee na kii mbokkam la wala ku ko sori fu waay masaa jóge daal soo ñëwee la nga soxla mu fajal la ko lu yaatoo yaatu daal la wax ci ginnaaw génnuk àdduna kii di Cheikh Masamba Mbàkke ñu teewlu marché bi Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke defoon ci waajuram Cheikh Masamba Mbàkke masamba kaana mufiidul mustafiidu wa munji mustagiisu ida mannaasu qad qaxatu talfa alcufaatu wa fuudan cinda maxdarihi laa farqa bayna zawi alqurba wa man shaxatu taraahum caakifiina xawlahu wa hum lima sayarmi lahum kaannahum rubitu laa yabraxuuna ladayhi xawman abada multaxitiina cataaya minhu tasaqatu yucta aljazila bila mannin wala sa'amin laa huwa munqabidun bal huwa munbasitun raxba alfanaa jamica annaasi ya'lafuhum inhum furaada wa masna aw hum اختلطوا حامي الزمار وفي العهد حافظه كأن هذا الورى في كفه انضبطوا من الأحاديث هذا الشيخ يجمعها في جنة الخلد مغبوطا ويغتبط ثم صلاة بتسليم يقارنها على النبي ومن في سلكه انقرطوا yeneen mag ñi toppoon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moo xam rakki ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moo xam taalibe yu mag yi ñu ci bare bari Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde na leen doom kii di waajuram Maam Cheikh Anta Mbàkke ci atum 1928 ñoom ñaar ñoo ànd ci dëkk bu sell bële di Màkkatal Mukarrama ba tax na itam tudde na doom kii di Maam Cheikh Anta Mbàkke mag ñi toppoon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim te ñu tudde leen ay cheikh ñu ci bare bari itam kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde na leen doom ñu mën cee ràññee kii di Sëriñ Moodu Masamba Jóob Saam Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde na ko doom kii di Sëriñ Afee Ñang magam Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde na ko doom Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke di doomu Maam Cheikh Anta Mbàkke Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde na ko doom Sëriñ Moodu Xabbaan Mbàkke di doomu Cheikh Mandumbe Mbàkke Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde na ko doom Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke di doomu Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru itam Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde na ko doom Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde na ko doom Sëriñ Mbàkke Buso di nijaayam Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde na ko doom ndax
tax ñetteelu xalifaam bii sax sëriñ Mbàkke Buso la ko tuddee ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu tudde ay doom ci mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ndax Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke kat Xaadim Rasuul dong nag la doon xool ci ñooñu ay rakki boppam di ñim bokkal Xaadim Rasuul amul kenn nag kum ci tuddewul doom moo xam Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ba ci Cheikh Murtada Mbàkke Caatma bari na itam ci doomu Seexul Xadiim ñoo xam ne Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudd na leen ñetti yoon doom wala ñeenti yoon doom njaboot gi bokkal Xaadim Rasuul ñu nekk jigéen itam kasaalika li ko dale ci soxna Fatja Mbàkke ba ci soxna Maymunatu Mbàkke borom laylatul xadar kenn ku ne kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde na la doom am na itam ci ñu jigéen ñi ñu tudde sax lu ëpp ñetti yoon doom wala ñeenti yoon doom kon ku bëggoon ay magam lañ ak ay rakkam ndax Xaadim Rasuul noonu mu fonke woon rakki boppam ak njabootu Xaadim Rasuul gi ni la fonke woon itam mag ñi wóllërante woon na Xaadim Rasuul maam Cheikh Mbay bu lugaloo Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke bindante woon naa moom ay way sëñ Mat Saxiir Mbay ma ngay wax ci biir way ya di wax ne de suñ borom bind na doomu aadama yoo xam ne buñ wàccee fenn ci jamono ak tab lañ fay wàccaale ak ay leer yoo xam ne nii nag day jolli saa su ne jëm nag ci kaw asamaan si mu ne doomu aadama yooyu buñ wàccee ci kaw suuf si itam day bég ndax day mel nem nawet way yooyu la sëriñ Moodu Saxiir Mbay bindoon jëmale ko ci Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ñu teewlu ko lillahi xawmun ida xallu bi manzilatin xallan nada wa allat fil jawwi anwaaru tastaaquhum kulla ardin yanziluuna biha ka annahum bi buqaa'il ardi amtaaru loolu la ko sëñ Moodu Saxiir Mbay bind Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nag keram mi ngi tontu sëriñ Moodu Saxiir Mbay di ko wax ne gaa yu baax yooyu ngay junju ci way yooyu nga way képp ku jóg nag dem ziyaare ji leen wala nga taqoog ñoom suñ boroom nag dana la faral mboole bàkkaar bu la dal ziyaar googu nga jóg nag di leen ziyaare ji ci ngay taseeg nag lépp loo xam ne nii aw yiw la ci la lay fegale itim lépp loo xam ne nii nag ak lor la ñu teewlu way yi ko Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tontu woon moom sëriñ Moodu Saxiir Mbay moom iza laqituhum aw kunta zaa'irahum bi yumnihim faaraxatka dëhra aw zaaru is bi ziyaarati talqa kulla makrumatan wa yantafi bil liqaa'i al faqri wal aaru Cheikh Moussa Ka itam bokkoon ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim wala réew Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke la woon ba tax na Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moo ko dël ci dëkk bu sell bii di Touba këram gi mu génne àdduna ci Touba 28 itam Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moo ko jox ba tey itam nekkoon na ku sës rëkk ci Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ba bi Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke demee Màkkatal Mukarrama ci atum 1928 newoon na Cheikh Moussa Ka bi mu ñibbisee bokk nga ci ñi ma ajaaleel yeneen mag ñi nekkoon ay waajuram itam wala ñu toppoon Xaadim Rasuul itam ku ne Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke amoon nag yow kóllëre ba tax na mag mu ne itam daana la seeti daana la nemmeeku mag ñi itam amoon nañ ci moom cofeel ba tax na ñu ci baree bari tudde nañ ko doom moom Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke nag am na ay turandoo ci ëttub ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim magam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke tudde woon na ko doom rakkam Cheikh Mamadul Lamin Baara Mbàkke tudde woon na ko doom rakkam Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke tudde na ko doom ndax Sëriñ El Hadji Mbàkke bu Cheikh Mamadul Bachir mi ngi fi rakkam Cheikh Ibrahima Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim tudde na ko doom Cheikh Abdul Ahad Mbàkke tudde na ko doom Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke tudde na ko doom Cheikh Murtada Mbàkke tudde na ko doom Sëriñ Sohaybu Mbàkke tudde na ko doom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ko tudde doom Cheikh si toppoon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ñu ci baree bari itam tudde nañ ko doom yoonu murid itam ñu ci baree bari tudde nañ ko doom suñu mbokk yi ñu séqal wàllu diini ji itam ñu ci baree bari tudde nañ ko doom Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke yu nekkul jullit itam bari lool moo tax Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke daana wax ne mënuma turandoo wu ne ma daggal mbootu waaye mën naa turandoo wu ne moog waajuram ma tàbbal àjjana turandoo yu takk yooyu mu am moom Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ci ëttub Xaadim Rasuul bi tax na itam ay turandoom wuutee lool tur yu ñu leen di wooye am na ay turandoom yu ñuy wooye Muhammadal Faadal am na ay turandoom yu ñuy wooye Sëriñ Fàllu am na ay turandoom yu ñuy wooye Elaaji am na ay turandoom yu ñuy wooye Seex Ndindi am na ay turandoom yu ñuy wooye Faadel am na turandoom yu ñuy wooye Baayu Mbeen am na itam ay turandoom yu ñuy wooye Galas Galas moom nag Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke daana bañ ñu koy wooye ay turandoom ndax seetlu nañ ne ñaare ku ñuy wooye Galas nga nekk nit ku sawar bariwul ba tax na Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke daana sàkku ci ay turandoom ñu bañ leen di leen wooye tur woowu di Galas doomu soxna Awa Buso ba te waajuram tudde woon ngeen gi mbindéef sallallahu taala alayhi wa sallam di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke mi ngi génn àdduna bisub talaata fukki fan ak benn ci rakkaat ji gàmmu ci atum 1388 ci gàddaay gi talaata fukki fan ak benn ci weer wi di rakkaat ji gàmmu ci atum 1388 ci gàddaay gi dëppoo muy mardi 6 août 1968 mardi 6 août 1968 ci këram gi nekk nag ci Touba Wuf jumaay Touba ji heure ba moo di 18h30 ñu denc ko ci fajaruk àllarba ji fukki fan ak ñaar ci weer wi di rakkaat ji gàmmu ci atum 1388 ci gàddaay gi àllarba fukki fan ak ñaar ci weer wi di rakkaat ji gàmmu ci atum 1388 ci gàddaay gi dëppoo muy mercredi 7
août 1968 mercredi 7 août 1968 rakkam ja sëriñ Souhaïbou Mbàkke moo ko taxawu moo ko julle ñu jébbal ko boromam ci penku jumaa ji ay atam moom Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke toll ci juróom-ñett fukki at ak ñaar Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke moo ko wuutu ci toogaayu xaadim rasuul ay xalifaam nag nii la tëdde moom Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke kam tudde woon Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke di sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke Falilu moo ko wuutu ci le 7 août 1968 ba le 14 février l'an 2000 ñaareelu xalifa Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke mooy kam faye woon rakkam ja Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu xaadim rasuul di Alaaji Baara moo ko wuutu ci le 14 février 2000 ba le 30 juin 2010 le 30 juin 2010 ba nëgëni kam faye nijaayam ja di sëriñ Mbàkke Buso ñu gën koo xam ci sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo ko wuutu ci le 30 juin 2010 ba nëgëni ñu koy ñaanal moom sëriñ Mbàkke Buso dañ gën koo xam ci sëriñ Abo Mbàkke yàlla na suñ boroom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu waajuróom boobu di Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke te suñ boroom taxawu nag ay rakkam ak mbooleem ñum séqal Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ak nuñ ci mën a bokkee Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke nag am na bis buñ koy fàttaliku muy lu ñu tudde ak màggal moom ci boppam nag moo ko daa màggalal boppam ginnaaw bu mu ci laajee waajuróom wa soxna Awa Buso mu di ko xamal ne daal ci bisum ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weer wi di weeru rajab ci nga feeñ jamono Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke nag daana ko màggale ci kër gi ñu tudde kër sëñ Aafiye Ñang foofu la waajuróom nekkoon di soxna Awa Buso daana def itam bu xëyee yendu ko sëriñ Aafiye Ñang ziyaare magam ja ba ngoon mu gonte fa dem Daaru Salaam gi mu feeñe jamono fanaan fa màggal na ko nag ay ati at ci nekkinam moom Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke waaye nag ci at mi di atum 1964 nag la fi magam ji bàyyikoo di sëriñ Aafiye Ñang Cheikh Mamadou Fadal itam ay atam maytu ko itam muy jaabante doomam ja di sëriñ Moodu Maamun Ñang nag dem laaj ko ndigal ngir di ko roy nag ci bis boobu mu daa ñëw ci waajuram sëriñ Aafiye Ñang Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke itam joxoon na ko ci ndigal ngir sëriñ Moodu Maamun Ñang wéyal bis ba sëriñ Moodu Maamun Ñang nag wéyal na ko ba ci atum 1970 ginnaaw bu fi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke bàyyikoo nag ci atum 1968 ci atum 1970 nag la ko taawam ba di sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke Falilu woote kon nii màggalu Kazu Rajab toll sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke Falilu la 1970 ba nëgëni nag ñi ngi koy màggal ci bëccëgu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi di weeru rajab am na nag yeneen bis nag yuñ koy fàttaliku ndax lu mel na ñeen fukki guddi Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke itam ñi ngi koy màggal ci dëkk bu tudd Accu ndax doomu ndayam ji ñu tudd sëriñ Ceerno Buso itam mi ngi koy fàttaliku am na itam ay bis yuñ jagleel Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ndax lu mel na cantuk sëriñ Fallu Mbàkke ak ay journée culturelle Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke waaye daal màggal gi gën a fés ci Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke mooy Kazu Rajab di bis bi mu feeñoon jamono te moom ci boppam mu ko daa màggalal boppam ñuy ñaan ci doomu Seexul Xadim ba kan doon wooye boroom mu am boroom du am kañ doon wooye bàyyu mbend Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke yàlla nañu ko yàlla fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te guddal nag fanu njabootam gim fi bàyyi ak nuñ ci man di bokkee lii di jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ boroom saafara ci daraje yi Muhammadal Fadal amiin